kon sëriñ si nga dégg ñi fëgg seen dënn naan noobu 24 heures rek noobu di yooyu. noobu xaj beeg noobu muus beeg. 95% ci sëriñ yi nga xam ne dangay dégg ñuy wax loolu sax ñu ci baree bari maanaam ci ñun ñi lañ ko déggee. seen communication la. maanaam secret liggéey noob ci 24 heures. barke Cheikh Ahmadul Khadim maa ko njëkk a jëlee gi ne indi ko fii ci réew mi. sëriñ si ngay sax ñemewuñu woon di ko wax. ma taxaw di ci liggéeyal ay nit ñu di ci am résultat. biñ demee ne ba wax ji bari ci maanaam coow li bari ci te ñun xajuñ ci ay coow ci lañ la ceel ñun delluwaat ci suñu ruux. waaye li wér te wóor noob jëmmi noob rek dañ ko xam ci lu weex tàll xam ko itam ci lu ñuul kukk. jàng ko fii ci réew mi jàng ko bitim réew itam. xam ci lu ne xam ci ki nga xam ne dañ koo liggéey li koy dindi ba mën koo nopp ki nga xam ne maanaam seen diggante dafa jekk saay rek bañ ak ki nga xam ne góor gi rek a bañ ak ki nga xam ne jigéen gi rek a bañ yëpp ñu xam ko. waaye nag li may faral di wax rek. gis nga mbir moom nit ki su ko jàngul mënu koo xam te sëriñ su baree ne ci fii ci biir réew mi nii. waaw problème bi ñu am mooy dañoo tayal. sëriñ bi nelaw guddi. nanguwuñoo jàng sawaruñ ci werd sawaruñ ci dem ci àll bi lu baree bari maanaam sunguf sax buñ ko bëggoon dañu woob livreur yónni ko fële ca Gueule Tapée rek wut fa sunguf yooyu du jariñ. mbir mu ci ne dafa am yoon woo koy jaar pour mën laa jariñ. nopp mën naa koy liggéeyal nit ci li gën a simple muy lii. li ma lay soog a xam te njëkk la fekk Touba ci lii laa fekk. lii nii rek su ma ci boole woon waxuma la sax góor ak jigéen mais dama ne la su ma ci boole woon ñaari góor bu ma leen ci boole woon bu ma leen daajee ci guy gi dootuñu tàqali ko ndax lii buñ ci liggéey li ciy liggéey ba noppi dañ koy yóbbu ci guy gi daaj ko suñ leen bëggee tàqale itam buñ ci defee lañ ci def ba tàqal leen ñoom ñaar maanaam danañu daw comme xaj ak muus ñu di ko liggéey itam ci caasu golo di ko liggéey ci yu bari am na ci nopp yoo xam ne buñ ko liggéeyee ba noppi maanaam buñ ci defee dañ ciy def ba noppi dañ koy siim jox ko xaj mu naan am na nopp goo xam ne buñ ko liggéeyee ba noppi buñ ci defee li ñuy def ba noppi nit ki maanaam daf lay bëgg comme ni doom di bëgg ne nday di bëgg doomam donte que ne ñaar ñu dañoo bañante woon lu yàgg waaye nag mbir moo gis jàng la laaj xam la laaj. mais sew la man nga amul ma jàng li nga koy man bi nga ubbee cabinet Nour Daari da nga dajale ay waasu yu bokk ay pël ak ay séeréer ku ci nekk di def moom itamit façon noobam pour say client. waaw xam nga mooy li may faral di wax rek mbir moo gis rek faaw nga am ci yoon. su nekkee ne bëgg nga yow ñi ngay jëflanteel seen xol di seeti ci yow. yaakaar naa ne sëriñ su baree bari bu ñu génnee toog fii maanaam boo leen laajee fu ñu dëkk duñu la ko wax parce que xam nañ ne lii ñuy wax dëgg. moo tax sëg dama ko daa faral di wax sama communication lu baree bari bépp sëriñ boo xamante ne si maanaam xamu adresse am bul ko yónnee sa xaalis. man sama liggéey dama lay wax ne lépp loo xamante ne si maanaam jox nga ma ko ma defal la ko gisoo ko ñëwal ma delloo la ko. maa nga dëkk Aliou ci wàllu gendarmerie ba. amul yorante ñun suñ. man yow rek laa gis ci sëriñ bi wane sa kër gi nga dëkk. non xam nga li ngay def soo ko mënee. waaw doo nëbbatu kenn. man sama kër bu ma fa nekk amul garde dañuy am buntu yi sax mën nañu ko bañ a tëj ku ñëw da ngay dugg comme dongo bi bu ñëwee di dugg di yalwaan nu mu la neexee waaye su nekkee ne nit ki li muy wax du dëgg dafay dëgg ci di làqatu ak di nàngam loolu nag moo dal sëriñ su baree bari te xam-xam dañ koy jàng. encaissé nit ki ba not filtré numéro. waaw. waaye buur chaque jour lu baree bari. buur. te dama am leen lu ma gisaat. waaw. sëñ Cheikhouna dama ko fekk tey mu di xoltu gerte. te seetum xottu gerte ñu koy seetee bariwul sëñ Cheikhouna. mën a seet waaw. lii mën a seet rek. waaw xam nga soo ko may da nga ciy bëri ay. waaw ay façon ak ay feem. waaw xam nga yow tey bu ñu toogee ci festival bi suñuy feem. waaw mais sëñ Cheikhouna yàllaa ko may xam-xam. su ma nit ki yónnee turam. ak turu yaayam. billahi wa rabbil kaabati su ma jàngee li may jàng tifli ko fii ci xottu gerte yi mbiram yi ci biir ak yi ci biti yëpp damay jàkkaarloo moom. na leer de lii la xottu gerte. maanaam lii su dutoon image yi. su dutoon image yi. ma ne la lambi Franc ak ma seen bu la neexee ma teg. teel na. may ñu rek sëriñ bi ñu déroulé tuuti. maanaam kii moom du maanaam ñu koy utiliser. dama mel nag li koy seetee bariwul nag. de ñu ko xam sax bariwul. waaw maanaam sëriñ si ngay gis ñuy seet ci wàññi ci bariwul. tey lu simple la lu ñuy jàng la def. mais lan moo tax secret gerte xott bi
waaw bu tëjoo kenn du seet bu tijjee ko ñu mën cee seet lu war a xam nga jëmmi gerte rek maanaam dafay sutura maanaam ci ëmb lay dugg comme ni nit di ëmbee di maanaam ba màgg mën a indi doom maanaam njariñ li nit di nëbbu ci biirum ndeyam maanaam xottu gerte daf koy nëbbu ci biiram su ko defee nag am ay position yu muy taxawee yoo xamante ne si day yoo xam ne soo ko waxee sax maanaam sëriñ si nga xam ne jànguñu yooyu dañuy tàmbali di ko utiliser te su fekk lay baatin ba dëgg duñ ko wax ci biir waaye xam naa ne daal li wér te wóor kii moom da lay wax sa avant wax la sa après wax la yow sa gàllankoor yi lu koy dindi wax la maanaam wan yoon nga mën a jaar mais sëñ Cheikhouna seet bi nekkul ñëpp nga koy seetal seet xam nga yi saa da ngay gis ñoo xamante ni si maanaam seen mbir day jafe dem naa ci diw seetal na ma dem naa ci diw seetal na ma ba tey sama gàllankoor waaw nga doog ki nga xamante ni si nag maanaam seetlu na fene amul résultat kii la ñuy jël utiliser ko ci mbiram kii moom lu mu wax du dañ suñ ci doon seet fii da ngay jàpp ne jinne wax waaye nag man damay faral di wax man dama laa dañuy dégg nga waxtaanee sunguf te ku ko man nga tey moom tey sëñ Cheikhouna mais buur li fi nekk ci bagage sëñ Cheikhouna tey mënuñ ko waxtaanee mais man li ma bëgg mooy sëñ Cheikhouna tey jii seetal nga ma am naa wér-gu-yaram mu nekk sama yaram wala seetal nga ma samay mbir tëju na seetal nga ma sama nangam tey jii kooku noonu yow nan ngay def ak moom bu fekkee ne doole ji daa bari wala mu néew doole wala nan sëñ Cheikhouna ban angle lay jël ak moom ba kooku ndax tey jii am na ñoo xam sëñ Cheikhouna nekk nañ ci ay problème yoo xam ne ni tey jii bu ñuy woo sëriñ sax jàpp nañu sëriñ da leen war a facturer lu jeex ba tey jii li nekk ñoom du feeñ jërëjëf Fadal maanaam laaj nga lu am solo gis nga boo gisee ma chaque jour dama koy faral di wax lu baree bare ci samay wax dama lay wax ne man bu ma la seetanee man sax jërul ngay ñëw ci man naan ma ñaanal ma jërul ci ngay dem ci benn sëriñ naan ko ñaanal ma yow ci sa jëmmi bopp dama lay seetal wax la say sarax nga dem def ko am jàmm. defal ko sa bopp. bu la neex bu ma la waxee say sarax de man nga defal ko sa bopp. maanaam su boobaa sarax bi nga xam nga seetal nit ba gis ko. mu war a faju wala mu def dara sarax ba nekk benn 10 000 francs wala 5 000 francs. wala 30 000. nit yett yi rek la. waaw bu dee ci wér-gu yaram la feebar. nga xam ne maanaam dafa am wér-gu yaram goo xam ne moo ko jaaxal te nee nañ ko ba sonn kooku ci rab bi mu àndal rek la. dañ koy seetal wax ko rab yi li la bëgg demal nga def lii mu am jàpp. su nekkee ne ci wàllu wërsëg la biddiw bi moo tëj dañ koy seetal génneel ko saraxu biddiw bi mu dem def ko am jàpp. billaahi wa rabbil kaaba ñaar yi saa bu ñu ko génnee leen bu ñu ko waxee maanaam sotti ceeg def ci lay doon ba yàggul dara am na koo xamante ne si bitim réew plus de 9 ans def na ko fa amul kayit bi mu ñu woowee ñu seetal ko wax ko saraxam dafa dem def ko ñu ko mu dem ñu may kon mbiri sarax ak mën a seet la. ok ndax ku mënta seet. mënuloo xam mën tax aajo nit ki lan moo koy fekk. mën tax xam sarax bii jëriñ nit. dëgg la léegi nag souvent nit ki nga xam ne nag moom dafa jàpp ne bu woowee nit ki maanaam daf koy facturer lu bëree bëri boo xoolee. fi mu ci samay wax. waaw chaque jour ma di la wax ne maanaam man damay dimbali nit ki ba mu am résultat maa fi ne ba lii laa ci jublu. mais man si jox naa man loolu moo ma yéem ba tey jii buur moom laa gis ci sëriñ boo xam ne nii. dalay seetal naa la jarul ngay dem kenn di la sang demal nga génne yow sa sarax li lay faj wala li lay émission kilo suukar dama nga génne ko nga toog nga xaar yàlla te tey jii loolu tax mu jël angle bi ke Touba ci allié tey jii di convoqué nit ñi nga ñëw koy ñëw Touba buur moom yorul lu mu ko fay mais daf ko def gratuite mais bu la sangee ci gratuite nag ba pare dana la ah bu ma soñoon nga dem def nangam ak nangam ak nangam lan moo waral loolu ndax nit ki suñ damay koy faral di wax lu bari soxlawu ma man ki am di ñëw ci man pour ma ñaanal ko. waaw parce que ki am boo ko ñaanalee day defe ni amoon na ba noppi. day defe ne gisoon na bunt ba noppi mais man dama soxla nit ki nga xam ne dafa ne ci ay xat-xat mu leer ko ne ko moom mii ci jëmm maanaam mbiram doxul ni mu war a doxee ma seeto ko wax ko ay saraxam bu ko neexee bu soree bu ko neexee na yónnee ma may ko ay sanga di ko dimbali bu jegee bu ko neexee na ñëwal boppam ma may ko ay sanga di ko dimbali maanaam lii nii laa la wax defal naa ko nit mu yëkkati ay millions maanaam mu dem ba buntu bi mu yëkkati ay millions jox ma defal naa ko nit ci koo xam ne dañoo demoon ba tëj ay buntam ci ay comptam yëpp mu ñëw maanaam ma wax ko ay mbiram ne ko demal nga def nangam ak nangam mu dem def ko yàlla def ci sutura lépp ñu baat comptam yëpp mu ñëw yëkkati oto may ma gis nga àdduna li ci ëpp solo mooy ngor ak jub nit ki saa bu ñaar yi manqué ci moom maanaam moom doonatul nit tey ko maanaam xott la wuy dox waaye nit ki su nekkee ne yàlla daf ko mooñaale ak ngor ak jub ala kulli haal maanaam lépp lu muy jëflante ni du ci aj alal. mais nan ngay dundee ak ñi nga xam ne nii tey jii ñu ngi ñëw ci sëñ Cheikhouna dimanche bi. ak yéen ak
ndax da ngay gis ko xam ne tey jii dina ñëw sax te paas bu muy yóbbu du ko am. waaw souvent nit ki ñëw ñu sang ko ba noppi mu xamal la ne man kat paas sax maanaam nga yëkkati jox xamal ko ne ko même bu dimanche ñëwaatal ndax nit ki saa bu xëyee ñaar yi rek ñoo koy laaj ku koy jox ñoo koy gane si ku koy jox ku koy laaj. wallaay sama sang ba noonu la ko waxee woon. te ki nga xamante ni si maanaam dafa ñëw pour laaj soo amee yéenay joxe rek maanaam yàlla dana wërsëgal ki lay jox mu ñëw. lam war a jot bu yàgg. sëñ Cheikhouna man tey ci actualité lay taxaw. ñu ngi jëm ci tabaski. te secret bi nekk ci tabaski. bëri na gàllaaj yu ñuy liggéey ñu ngi koy liggéey ci tabaski. rawatina xarum arfaan. waaw. sëñ Cheikhouna loolu war nga cee jox Sénégalais yi rendez-vous. loolu moom damaa bëggoon sax maanaam ba julli gi des. une semaine wala max 4 jours wala 5. waaw. ñu def ci émission boo xam ne jëmmi xarum tabaski spécial la ñu waxtaanee ak njariñ yi ak maanaam jëmmi xar mi maanaam les ci mën a liggéey ak les ci mën a def lépp. mën naa ci may benn secret rek ci lu gàtt. ki nga xamante ne si maanaam dafa mënta wax nga xam ne dafa muuma. wala maanaam boo xam ne dafa leerul wala xel mi dafa naqari. kooku noonu tey xar mi nga xam ne dañ paaka bi bu ñu ko jëlee paaka bi ñu ko rendee deret ji suñ ko ci bindalee saaroot lam yëkku ni maanaam. mën naa wax wala lu gisati mën na koo xam. waaye yooyu dafa nekk lu yaatu loo xam ne dama bëgg ñu globaliser ko maanaam dajale ko mu nekk émission boo xam ne. suñ ñëwee béjjéene danaa la wax li muy jëriñ. waxtaan bi danaa la wax li muy jëriñ. neefere yi ku ci am danaa la wax li muy jëriñ. xol bi danaa la wax li muy jëriñ. jëmmi buñ ko rendee deret gi danaa la wax li muy jëriñ. jëmmi karawu xaru tabaski danaa la wax li muy jëriñ. ba ci jëmmi buum gi ci jëmmam danaa la wax loo xam ne boo ko defee ci sa kër kenn du fa dugg sàcc kenn du fa sàcc. wala ku fa sàcc du génn kër. loolu jox nañ ci li ñu rendez-vous mais nag